أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتعطف بنصرة تأتي لنا بسفر. mbokki daara ji delsi nañ ci daara ji ci bindab Seyda Xadijatu Juuf ci lettre Misri bi ci xatam 30 bi. tey nag Misri lu ñu indil mooy qul huwa Allahu la ñuy xamal lan mooy qul huwa Allahu. qul huwa Allahu kat juróom-ñaari wàcceekaay yi laa fi gis. qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yëlit walam yulat. juróom-ñaar yii moom laa fi gis mooy qul huwa Allahu. léegi nag Misri lii lan la. alhamdulillah hamdu laaw ko moom. aqulu maa ngi wax wallaahu laaw nag al moofiq mooy maye sens li sawaab pour nga war a jaar ci yoon wu jub. boo jubalee yàllaa la may sens nga jubal. lan laa wax anna sooratal ixlaasi saaru sellal wax istamalat dafa làmbo xaalaa sab imaratiba juróom-ñaari garaat juróom-ñaari degré. loolu laa wax naa la ne leen sooratu ixlaas huwa lay sellal baatab ixlaas laahu lay sellal. loolu moom am na. kon nag dafa nekk kon ma da nga sab amarati ba xadada xuróofi bismillaahi tolloog limu xarafi bismillaahi. baa si miim ñett la, alif laam laam ha ñeent la. kon nag qul Allahu dafa tolloog bismillaahi. awaluha ba ci njëkk qul mooy waxal. loolu luy waxal isaaratun dafa joxoñ ilaa saati ca jëmm ji. jëmm ji moo ne qul. wa fi asa nekk na ci li dalil tegtal xaala annaal fi'la naka nag jëf ja aslun la lil ismi. jëf ja cosaan la ca tur loolu la xol loolu muy tegtal. jëf cosaanam mooy tur ndax tur bi nekk doon jëf du am. commissaire boo mooy jëfandikoo commissaire ga daa fekk commissaire am ba pare. kon nag buñ nee saat la fii asadil ala anal fii la aslul li benn. kon huwa mooy nag huwa moom isaaratun joxoñ la ilal huwiyati jëm ci la ca huwa ga la ca biir ga. huwa moom kuy moom dafa junj kay moom. ñu ne loolu ñu ne li de mooy suru ahadiyati mooy secret wéetaay alati bi nga xam ne
mu ne ci la bàkk kullu aadiyat lépp luy aadiya rek aadiya bi nga xam ne ci la aadiya yëpp bàyyi ko huwa loolu lay yëpp loolu lay joxe ndax huwa moom moomee mooy suru aadiya bi nga xam ne aadiya bàyyi ko yëpp ndaxte fii ne ahaadi wa bi ahaadi idaad ya ahaadul idaad moo tax buñ demee ba emprunté jot fa la ahaad yi nekkee yëpp ahaad yëpp ñu ngi bàyyi ko ci benn huwa googu te moom huwa googu ci la ñoom huwa yëpp bàyyi ko kon genn huwa fi nekk kon nag sirul aadiyati allati hiya moom kullu aadiyati ñu ne waaw loolu kon ne mooy hiya moom xaadiratul haahooti mooy kon pay huwa ga moo tax ñu ne ko huwa ga daa fara huwa yëpp huwaaxee ñu ne ko xaaxóor waa léegi kon nag dégg nañ huwa mooy siru aadiya fa la aadi yëpp bàyyi ko boo digg ma nga bàyyi ko ci foofee wéetaay moo tax ba tey huwa yëpp wéetaay kon loolu dégg nañ ko waaw allahu nag allahu laahu isaaratun joxañ la ilal uluhiyati ca fa uluhiya ba di dawee ñu ne ko ñun misri yi ñu ngi doog a lëgi luy uluhiyati mu la ci àllati bi nga xam ne hiya moom awaalimu sifaat yi mooy alamu melo ya fa ñuy dawee loolu foofu mooy uluhiyatu te buñ ne melo ya rek mooy jikko ya buñ ne jikko ya mooy ruux ya kon nag laahu buñ ko waxee rek moo ëmb uluhiyatu maanaam lépp loo xam ne lu ñuy soxla xoola boo ne allahu rek isaaratu lal uluhiyatu allati hiya hawaalimu sifaat waye moom nag lu tudd allahu boobaa dañu tuddee ko waaw nu mu tudd fii moom uluhiyatu bi ëmb sifaat yi ñu ne ko laaxóor ole ñu ne ko àllaahu ñu ne àllaaxóor mooy fa laaxu di dawalee laaxu ga kon nag ak lan wala waxi diiti ñaar la boolante foo ko déggee rek moo boolante sifaat ya te mooy laawut mooy waxi diitu mooy laawut mooy waxi diitu xam nga ahadiyatu wéetaay waahidiyatu bennoo mooy loo xam ne boo demoon tey doo fa mën a gis ñaar ñett même bu fa ay millions yi melo nekkoon da nga leen gis ñu nekk de benn naka tey na nga gisee sébbalit dafa beddeeku xàmme nañ ko deret dafa beddeeku xàmme nañ ko léegi nag waaye de ba génne seen biir mooy meew ba mu génnee moom meew la soow la dax la cafka la ak yépp mu ngi ci biir loolu boo diggee waaye jiit rek mooy loo xam ne kenn lenn rekk la tey lépp bële mooy kenn ku nekk ci wiitaay gatu di ji jokkati nii lañ wutantee kon nag waxal naa la allah mooy boobu ma dem ci troisième position mooy qul huwa allahu ahadun lum joxañ isaaratun ilal ahmadiyati moom la joxoñ ay ahmadiyatu muhammadiyatu nag laa jóg boo ko déggee ma ne ahmadiyatu mooy ahmadiyatu muhammadiyatu ndaxte fu ñu ne ahmadiyatu bul fàtt ne moom da de ahmadiya de muhammadiya ñaar lay boole gis nga rek fii yëpp par de dafay indi ndaxte li ëmb woon ahadiyatu ak siru ñoo bokkoon léegi nag bañ dikkee ñu génnaat ñu naan kenn nag ñu ne sifaat ak yi nga xamante ni mooy
waahid ya maanaam sifaat ak asmaaw ya ñu dikk foofu bañ ne ahadun waxal ne huwa kat allahu laahu ahadun la xoola kon huwa ak laahu du ñaar nga ne ahadun doo nga la nag huwa ak laahu ahadun doo nga la nag kon indi nga ñaar te loo ko fi de mooy tax gi nga ko li nga wax ne kon nag saar wii war ngaa xam ki nga xamante ni moo la wéetal isaaratun lal amarité ba ma ni ko waxee tey daa am naa seet kon nag ay ahmadiyatun muhammadiyati waye moom foofu nag aljabaroot mooy jabaroot nga ne wa masor baqaay sifaati dégg nga aadiyati fii mooy feeñeekaay fara aadiya fa mooy des ci aadiyam moom mii nag mooy ahmadiyati xam nga fii nii bi mu taxawee ji nga taxawaay bii fii bi mu fi taxawee rek la wan ne al ana daayim fii la nag fii la yëf yi dese nag aadiya mu ngi des ci aadiya fii la desee kay aadiya baqaawum ba lii la na mën a kon nag moom moo di ko taxaw foofu aljabaroot masru baqaay sifati masala ko tuddee feeñee kaay di sax sifati al amadiyati moom la tudd kon nag al ahadiyati kon nag gis nga moo tax kenn ku ci nekk dafa wane ne aat moo des fii ahadiya moo des fii ci yëpp 7 milliards 8 milliards 9 milliards ba lu ko ëpp bu ci ne tël rek day wane ne feeñeekaayu ahadiya de yow fi ne fii ahadiya moo feeñ mi ngi nii moo tax kenn ku ci nekk sax ba nga xamante ne ba nga dikkee sa emprunteur kenn ga moo génn keneen du ci génn waaye dëgg-dëgg yàlla lii mooy xam-xam boo xam ne dañ koy dund xam nga ñun dañuy fa ne waaye dañ toog léegi ñu indi loo xamante ne dafi nekku doon déedéet lu fi nekkoon nag xamuñ ko dong yàlla nag moo dikk ci xam-xamam kii mu jaarle ko ci ñoom pour mu mën a génn si ndaxte ñun buñ sàgganee dawal njaam gi moom dana indi njaam nga fu muy dawee bu ko defee ña ko dawal ña duñ ci jëriñu daal ñu ko dawal ñu nag ñu doo ko xool ba xam te li kat Ahmadiya bi waxoon na ko bi njëkkoon moom cheikh bi kenn ku ne tëjali bañ tëjee ci boo ko rek bi nga xamante ni mooy tëjali sa morom kon nag kii masaru wa masaru baqaay sifatul adiyat woo ba tey moom ak siddiqul akbar boo di gis siddiqul akbar mooy kii ñu ne ko aadu ndaxte ba mu dikkee dafa dëggu ni mu dëggalee léegi nag huwa ga ak laahu ba nam leen dëggalee mu boole ko nag ak siddiqu al akbar mooy kan siddiqi saati wa sifati wal ismi laa ilaha illa allah fañ dëggalee jëmm jee ak melowa ak turwa fañ ko dëggalee ci kii la moo tax toujours soo déglu woon na ma lay sànnee toujours ba Ibrahima dawee Cees malakóot samaawaati mooy biddi weer jant mu dikk ci malakóotul ardi mu bind ci nabi ba wali wa xalifa lii nag ba mu dikkee daf leen dàmbale ñoom ñépp boo bëggee fuñ dëggoo ci kii nii moo tax Babacar mii dikk da ko signalé signalement la way siddiqul akbar mooy kan kaa xam ne boo demee ci xurolaaw mën faa génne ay turam kooku mooy siddiqul akbar kon nag li tax ñu de ko moom ndaxte kenn ku ci nekk ba nga dikkee dangaa dikkal huwa dëggal kële laaw dëggal kenn ba mu dikkee mu boole moom meloom wi ak ñoom ñëpp dëggalee ko ci aadi yet kii mësër bii kon nag fi jëmee dawaay yi mboolem seen tournée kay nag ak ku cay tournée yaa xam saatu la wala sifa la wala isma yow koo demee ka nga xam ne moom ngay dawee xee moom mii ngay dawee xee moom mii yaram bu di ko doon kenn doxi soxla yaa xam ruuxu yaa xam xel yaa xam xol kenn ku ne ba ngay liggéey si liggéey yaa ngi koy liggéey ci fii nii loolu nag kon nag saatu sifa ak isma yëpp buñ duggoo ci kii
kon nag wax naa la léegi 4e position allahu laahu asamadu mooy kañ dëkkër léet laahu mooy sama tey laahu mooy sama tey waaw léegi bu ñu bëggoon firi alquran nii nag ma baqañ nag allahu laahu asamadu isaaratun dafa joxoñ ila masri baqaayi sifatu saati jëm ci feeñee ko ay desu sifatu saati loolu la mooy nag mooy wëccu saati bi xaytumaa tawalla fu sama wëccu laayi booba nag mooy masar sifat bi nga xamante moo fay des kon dafa ji ñu masar baqaayi sifati saati wa takkaraalul ismi bu ñu waxee turoo fële ne allahu dikkaa ne allahu sëmat takkaraalul ismi lu tax lii taaj maqaamay nii ndax ñaari taxawaay yi dañoo nekk benn ndaxte kële masar baqaayi sifatul aadiyat la kii ba mu dikkee masar baqaayi sifatul saati kon ñoom ñaar ñoo benn dañ nekk kii feeñekaay ki feeñekaay kon moo tax ñu takkaraar ne allahu waaye allahu bi kawoon moo dikk di kaat asamat yaati it maqama li da nga ko nag li itaari maqama yi waaye sifatul xalifati fii nag samdaan yetu melokaanu xalifa la bale ca wilaaya bana bam ahadun bale mu dikki nag yaa xamante mooy sifatul xalifati te ndax foofu la tuddee Abdoulaye moo tax xalifa boobee ba mu dikkee tuddee boppam Abdoulaye dafa sol mbubbam Abdoulaye waaye moom du Abdoulaye Abdou saati la waaye nag gannaaw ko bëgg a liggéey da nga sol mbubbam Abdoulaye mu sol mbubbam Abdoulaye de moom man ko bëgg a liggéey rek da nga sol sama yëpp su ko defee ñu naan jaamu yàlla bi yaay jërëjëfaay te booba dafa am Abdou sifati ak Abdou saati kon kii mooy Abdou saati bi nag Abdou saati bi nag mooy sifatu saati waaye moom sifatu xalifati kon nag sifatu xalifati Abdoulaye woowa aalamul malakooti moom la tuddee aalamul malakoot mooy boo déggee samdaan yëtt mooy kañ di kërlit kooku mooy malakoot lam yëlit kon maa ngi nekk ci juróom benn position lam yëlit jurul lam yëlit jurul génnewul boo déggee jur mooy génne isaaratun ila muhammadiyatil ahmadiyat nag laa ilaha illallah fële ahmadiya muhammadiya la ba nga demee ci ahad foofee ahmadiya muhammadiya la ba nga dikkee fii taxaw yaa ci rasul mi di ismo ahmad mu dikk taxaw de muhammad booba nag mooy lam yëlit bi kon moo nekk muhammad yi ahmad nag moo tax ñu naan ko muhammad te fekk du ahmad moo fi taxaw moo tax saaba yi mën ko xam ni salli ala man umaru lam yadrihi wa suwaru min noorihi wa suwaru matullahu min ali dafa feeñ ñu ne ko muhammad waaye fekk ahmad moo fa nekk fi alamil asma ci alam yàqal mooy alam tur yi nag ndaxte fii lañ indi tur ñu ne waaw fii bi mu dikkee woowa maqaam mësër bi nga xam ne mooy muhammad yi ahmad yi mësër baqaay uluhiyati mooy feeñukaay daq baqaw uluhiyata léegi uluhiyatu fa muy feeñee ne fii laa des uluhiyatu ba mu dikkee moo tax setal uluhiyatu ba mu dikkee des ci muhammad bi
ñu ne ko rasul mu ne kooku de ku ko joxloo mën nga joxloo kon fii la laahu baatinoo mu tam ba mu dikkee fii la baatinoo ku bëgg a gis laaw xoolal kii Muhammad ngay gis de moom laaw moom mënoo ko teg bët te yaa ngi koy xool nag ndaxte moo waxal boppam ne ku ko joxloo kon nag bi mu dikkee ñu ne ko nag lan yëlit kon nag moo lay wax ne Muhammadiyatu Ahmadiyya fii ma la tur fi lañ ko joxe tur fii masar baqaay loohiyati maa kaana Muhammadin aba adami rijaalikum nga alquran dindi ko hee kooku ñu naan Muhammad na yàlla ñàkkee door Muhammad mi di ci bàyyi kenn wala ki rasul ndaw laa la rek si ko de Muhammad mii kon man nañoo xool fële ne doomi Abdoulaye ma am kii déedéet kii moom du ci bàyyi kenn alxuraan moo ko xot maa kaana Muhammad aba adam min rijaalikum kon nag rasulaay rek la kon nag ñu ne kon nag Muhammad moo jur ku ñuy wax Abdallah ak Xaasim ak Ibrahim keneen jur keneen la kuy xam waaw Ahmadiyya moo mën a jur te nag mën a ñoo xam ne Ahmadiyya mooy bàyyi ñooñu Muhammad du ci bàyyi kenn lii neex daa xam Ahmad moo leen jur de waaye nag duñ ko askane kon nag mu noonu moo tax waaw alquran man nga ko gëm te xamuloo lii ci saayir boo ci xoolee dañ mel na ay saayir da mu weddi ko ndax am na ñetti doom ñu góor ak ñeenti doomi jigéen waaye lii dafa li xoola ñett ak ñeent ñaat la nekk set rek set waaw xulalaaw lan la set waaw léegi faatatu kitaab ñaat la set waaw yow mi nga xam ne dañ laa wàcceel ay bagage nga yore wàcceek ay bagage loo ci yore set waaye kon nag ma ne ñun bu ñu waxee ne tijaan yi set lañ wax ne dëgg dañuy set lañ du ñun ñoo ko wax de lii mooy set nag set mooy ku set wécc set a ngi nii dégg nga de man de bii set moom yàlla buñ ci setteeku nañ ci ne rek kon nag mu nga noonu kon nag ci fii la taxaw ñu ne ko Muhammad te fekk Ahmad ma fi nekk ñu ne Muhammad di bàyyi fi kenn loolu nag waroon nañu seetal ko kon ma jur xale yi ñu ko Abbas ñu ne kat te kat dañ koy wax ne yaa jur Hasan ak Huseyn ay samay doom la ko tuddee déedéet kooku keneen la walam yuulat ci laa dem mooy septième bi waaw léegi luy walam yuulat isaar bi ilaa ahmadiyati al ahadiyati ahmadiya nga xam ne mooy ahmadiya tey ahadiya ndaxte mi ngi nii ni ma la ko waxee ahmadiya moo taxaw de ak te mooy koo xoolee yaa ngay xool ahadiya te fekk ahmadiya moo fi taxaw waaw moom nag mësul bàqaay ismi mooy feeñakaay tere de turo wooyu yemoom ba tey daañ ko tudd rububiyatu moom mii nag kii mooy rububiyya aslu kulli aslin nag kii mooy cosaan yépp moo tax dama leen di bëgg ñu dégg lii kaw nu bi doo ko tuddee yaay dangay wax bàyyi kaw nu bi na ko bàyyi tuddee moo tax nit ñi ku wàcc yoonu bàyyi wax beneen wax ne da nga juum abal kaw ni kii nii moom mooy aslu kulli aslin fa huwa aslul usuli wal anjaali walam yora lu tax ñu ne ko walam yora li annahu moom masalul ahadiyati kenn juru ko de ndax feeñu kay ahadi ndax ahadi kenn moo ko jur walam yekkuloo ko fan ahad isaar ila karniye kooku nag gis nga de kontuwut karniye bi ci yëfi karniye bi la joxoñ walam yekkuloo ko fan ahad xam nga kontuwut ko ci set ya
te pourtant ma nga fa de day indi qul huwa laahu ahad allahu asama lam yalid walam yulad waaw nag ka ca bokk ndax te wax dëgg kii nii walam yakun lahu kufuwan ahad ci la nekk ci la bokk de waaye foofu na bokkaay rek buñ ko compté maanaam foo xam ne bu ñuy lim lii buñ ko ci limaale moom yaakaar ne moom amul nawle walam yakun lahu kufuwan ahad isaaratu ilal kadmiyati woowu moom ismu sifati baqaay saati mooy turu melokaanu fa jëmm des jëmm ja fii nga xam ne fi la fixé jëmm bu mooy daw ci jëmm fa mu fixé foofa kenn du ko compté ndaxte waxoon naa la fii ne la qul isaaratu ila saati saatu moom nag ba mooy daw fa mu dikk nag fixé ba foofa nag muy masru bi nga xam ne mooy masru bi nga xam ne wala fa la saatu des kooku kenn du ko tuddee dara wala mu yëkkaloo ko fan aadun isaar bi ilal kadmiyati waya ismu sifati baqaw saati kon gars yi balaa may jàll ñu seet kon léegi li doon daw léegi daw na ba nekk ci juróom-ñaar génn nag fa xam ne mooy fixé bi mooy huitième kon huitième ba moo di ko compté wuñ ko ndaxte moom moo doon daw ca ay daw waaye moo nekk juróom-ñaar waaye huitième ba moo ca doon daw nag moo tax fii nga toog nag moo tax fii li fi nekk fala lañ doon coowandoo yëpp tey mi ngi fii ci maqaamukat yi man la ñooy weer naan di waaye bañ tey maqaamukat yi fala raay ba téye nii ndax daa ci waxati fii nag mooy man naa wax ne kon mooy péer ñàkk bi ana amatu ci ana ñoo doon tey kay dikk nañ ci sifatu ismu sifati baqaay sat fan awlu bu njëkk ba li alfi'lu ba njëkkoon bañ ne ko qul ca saatu kon man ngaa wax ne mooy jëf numéro bu njëkk boobu mooy qul wa saani bu ñaareel ba nga ne qul loo ci teg du woo mooy numéro de alfaayil mooy jëf kan kële mooy jëf ja kii mooy jëf kan numéro un mooy jëf ja numéro deux mooy ka jëf jëfi kële wal mumidu kii moom wal masdar kon la troisième mooy masdar mooy fa yëf yay bàbbee koo foofale moom lañ tuddee allahu wax na allahu lépp loo xam ne ma ngay bàbbee koo mi ngi génne ci laaw kii kon nag moo di que dañu wan ni fii yëf yi bàbbee koo bu ñu allahu rek loo fi gis fii ma nga bàbbee koo ci allahu ba moo tax kon troisième boobu de allahu mooy bàbbee koo bu ñu ne masdar rek mooy bàbbukaay kon nag wa ismul masdar yi mooy quatrième moon ahadun nu mu tudd moom allahu ñu ne kenn kon nag kii mooy turu kaa xanaa bàbbee koo kaay nu mu tudd ahadun bàyyi wa ismul faayil moo ca tegee mooy allahu samad turu jëfkat ba naka tey waajidun wala mawjoodun ismul faayil mooy turu jëfkat ba mooy allahu asamad juróom wa ismul fiili turu jëf ci tabax ci moom la jëf xam ba ca tigee nag kon mooy lam yëlit
kon nag mu ngi noonu wa ismul fiili kon wa ismul faayil ak ismul fiili ak wa ahadiyatul kulli bañ dikkee fañ unicité nekkalee lépp mooy bañ dikkee nag ñu ne amul lu génn fii lu génn fii amul looy dem fekkuloo ko fa amul lu fi génn foofee moom lañ tuddee ahadiyatul kulli fat lépp nekk ñu ne ko ahadiya te kat gis nga boo lay xool kon day mel na saatoox saas ya ak saatu aliya bi rek ndaxte nam taxawoon moom saas jaba ba mu saatu ali dikkee noonu la taxawee kon nag fanta ba nag daane biir almarati boo martaba sabati juróom-ñaar waaye moom sabal masaani boo diggee sabal masaani boo ko diggee nag sabal masaani wa ataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al hakiim jox naa la ko kon nag ba mu dikkee di jox ko sab'al masaani mu nekk jëmi Fatiha la taxaw nag kon xul xool laaw bi dëgg suñ xamoon ni mu taxawee mu juróom-ñaar mooy sab'al masaani mu taxaw nag ci wiitaayam ba ba mu taxawee nag allahumma inna nas'aluka bi fatihatil fatiha léegi nag uma war a xaasa la ca gannaaw li ma leen wax laa yi jur su jaaduwul laa yi jur su daganul sikkir yi ma tudd te waaw lii nit li wax ni ci lettre yi ndax bàyyi xat soon na fi sikkirul akbar kon nag nit ñi dañuy wax siru ba tey si am luñ nëbb ba tey loo xam ne loolu mooy siru wax naa leen lu ngeen mën a dégg ni am na loo xamante ni mooy lii laa mën a wax xaasa da nga wama war a xaasa lay jot sikro waxaasa li nag masama mooy li maye bi waxtu heure bi li ma may ci waxtu mooy li nag ndax lii doy na leen xulóor laa wax tey mu ngi noonu wasalaam Muhammad Misri assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu la ilaha illa allah